dama am fas jàkkeer bu rafet mool bu rafet waaye bi ma koy jënd maa ngi ko jënd mois de février maa ngi ko jëndee 500 000 yu manqué 30 000 daal ni ma waxaale ki ma ko jaay depuis février ba léegi maa ngi ko yor fas bi rafet na trop macha allah. dama ko jënd pour di ci liggéey. dama ko jënd pour di ci liggéey waaye dama am amour fas parce que jur daf ma neex. ma jënd ko di ci Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall la dëkk waaw. dara mool bu rafet jàkkeer macha allah rafet ba bëgg a dee macha allah ku ne di wax ci mool bi ma yefal ko di ko yefal dem vétérinaire yi defal ko ay piqûre appétit pour mu am appétit lekk bi pour mu mën a suur daal macha allah mu mën ko takk sareet. ci laa bu commencé woon a takk sax ki ma koy jaay boobu doon na ko takk waaye pour tàggat bi ma bëggaat ci moom il faut mu ñëwaat ci man waaw tàggat bi ma bëgg ci moom parce que fas ku nekk jikko bi ngay bëgg ngay defaat ci moom. voilà léegi ma sonn ci lool ba mu nekk bi mu kii benn tout tànk xale ñëw ne ma naa ko jox fas bi topp ma ci ba sonn ma bañ. pour mu takk ko saret di liggéey man mu ne ma journée 1000 francs laa mën a verser ma ne ko déedéet journée 1000 francs arrangé wu ma ndax mool bi ma yor dafa nangu te dafa nangoo liggéey. ndax maa ko yor te xam naa dafa nangoo liggéey mu topp ay jógi xale ñëw nañ pour jël ko ma bañ sama yaay ne ma ki njëkk a ñëw ne moo bëgg fas bi jox ko fas bi comme moo njëkk a ñëw ñeneen ñi mu topp ma rek ma gis ni mu yaroo ni mu dalee noonu ak ni mu noppee noonu li ma wan ma jox ko fas bi ñuy liggéey ma ak moom benn fan ñaari fan 1500 par jour. 1500 par jour 2000 laa ko wax mu ne ma 1000 francs ba caa mu ne ma kon 1500 yi baax na. léegi moom mooy jël fas bi moo ko ci këram lay fanaan. non ci sama gétt lay wàcc. ci sama gétt lay wàcc bu ñëwee verse ma xool ration payen saay mat payen saay du mat. waaye garaawul daal parce que man maa bëgg sama jur dinaa ko defar li nga xam te ne moom la moo baax ci moom. léegi ñu dem ba mu jël na fas bi dans un mois 20 jours yu manqué 1 mois 16 jours yooyu daal. tabaski jot bi tabaski jotee mu def ay une semaine tabaski def une semaine ci jeudi bi tabaski mu war a nekk mercredi ci jeudi bi mu ñëw takk fas bi mu takkee fas bi dem jumaay ja yóbbul ma xar yi ak kii ma ne ko tey bul versé tey bul ma versé ndax da nga yóbbu xar yi ba 9h 8h et quelque 9h xëyoo bul versé tey. dama yor xar dama doon jaay xar ci tabaski bi sama yaay laa doon jaayale xar parce que amoon ku koy jaayale xar. léegi ma daal di dem ci bés set vendredi bi mu ñëw daal ne ma aliment de ginaar yi sa yaay nee na aliment doon nga ma set pour aliment mu yóbbu jël li ma aliment ma ne ko bul versé waat tey. ndax li ma xëy liggéeyal ma taral ko dans quelques minutes rek. si bés set dimanche bi lundi mardi mercredi ba jeudi lundi mardi mercredi maa ngi daral ba jaay xar ba jour tabaski ci ay 10h laa ñibbisi gisuma ko tekkiwul ci gétt bi. sama gétt ñëwul tekki gisuma ko sama yaay ne ma diw jaar ma naa mu ne ma fas bi de tekkiwul ci sa gétt bi fu mu nekk. maanaam ba mu ko andee takkoon ko fa lañ ko ba mu ñëwee tekki jour ba ma ko joxee fas bi dem gétt taral ba fa laa doon fanaan. ci laa ko gëj a teg bët. ok moom dafa yóbbu fas ci géttam. seen kër di ko fa tekki. andi ko woon mi fanaan da koy yóbbu këram. ok di ko fa tekkiwul sama gétt sama yaay gis na fas bi tekkiwul sama gétt parce que sama gétt bi muy tekki ak géttu nag yi ñoom même kii bi la miir moo dox seen diggante. bi daf féete mbedd bi féete ci biir kër gi. sama yaay ñama ñetti fan ba ñeent ci tey fas bi tekkiwu fi. fu muy tekki ma ne ko diw de yorul portable ne bu yoroon portable sax ma mën koo woo waaye yorul portable léegi toute façon ko fas bi rek comme mu ngi ci loxo rek man bu jour tabaski bu ma ñibbee incha allah jour tabaski lu di mën a jox yëpp dina nekk këram. jour tabaski ma ñëw dafa ñaari xar fay benn saret mu indil ma ne ma ak bagage mu def beneen xar mu ne ma 2000 ñoom ñaar 4000 ma ne ko duma arrange léegi indi ma benn xar bi nga ne moom la ñu war a rey tabaski bi mu def fa benn bi nga xam ne reyuñu ko ma indi ko pour le temps que ñuy tabaski jullee yu après ma jëli beneen bi. ci laa ñëwee borom saret wàccee ma solu ma yére noonu laa sël moo rek dem jubali seen kër. ne ko ana passé mu ñu day nelaw ma ne bu leen ko yee ndax comme mu ngi doog wàcce di nelaw boom day metti bu leen ko yee ma ne jarbaatam mu ndaw bi takkal ma fas bi ma yóbbu ko man ma dawal sama bopp dem jëli ci beneen xar bi. mu takkal ma fas bi ma dox dans quelques pas nii rek arñe yëpp dagg arñe bi mu daggee ma womat fas bi nànk ba ci kër gi. fekk nit ñaa ngi fees seen xarit bay defar bëccëg ci mbedd bi noonu booba tabaski julli nañ ba pare ndax bi may dem ñu ngi julli bi ma ñëw fekk naa ñu julli ba dëpp bi may ñëw. bi mu demee ma dem kër indi fas bi gaare ko yaram bi tàng jër mu jeex tàkk
biir bi noox ma sotti ko ñaari siwo ndox sang ko man maay sanga sama fas man jur man dama koy tàmm ma yor sama bopp ma sotti ko ñaari siwo ndox mu yaram bi salaire bi wàcc ma xool ci sama ravitaillement nag yi di paaf da tuuti ak tuuti bele ma mélanger ko jox ko mu lekk jubali ci ki may jaay ration fekk mu ngi doog a summeeku yëre tabaskeem mu ngi ñëw di doog a summeeku ni ma ne ko diw jaay mu ne dama tëj ma ne ko yow tamit nag jaay ma mu daal di ma yëkkati ne ma kan kaay dugg ci ma jaay mu jaay ma 7 kilos ma ñëw xaaj ci tuuti jox ko daanaka ay 5 ak tuuti mu ne ko tuy mu jeex te ba may jógee foofu ci ñoom dañ ne ma fas bi lekk na te yow nga ñëwaat loolu mu lekk ba ma ñëw indi ko mu ne ko tuy lekk ko waaye waxuma ba léegi waxuma dara dama noppi rek parce que lu ànd ak coow baaxul waxuma dara dama noppi rek ma daal di ñëw nelaw gëmant na ma nelaw tuuti jugaat ne bëreet ñëwaat ci fas bi yaram bi tàngaat ma sottiwaat ko ndox parce que dafa bëgg ndox ma sottiwaat ko ndox sang ko mu kii après noonu muy foog man di ma raay noonu di si boobu noonu nag moom ñëwul ci ngoon gi la lendemain la ñëw bi mu ñëwee daan ne ma dama doon nelaw affaire yooyu ma yeewu ma ne ko man maa ne buñ la yee ana sama versement tey nga ma amee 5 jours tey nga ma amee 7 jours waaye jëlal ñaari tey nga ma amee 5 jours ndax ñaari fan yii dama ne la bu ko fay ma 5 jours mu ne ma 3000 laa yore mu génnee 3000 daal di ma ko jox ma ne ko 3000 waaye comme que tout tànk te ni mu noppee noonu dafa ma wan yaru bi ak ni mu noppee noonu moom laa ko xamee wax dëgg fa yàlla ma daal di jël 3000 francs yi daal di dugal sama poche ne ko waa léegi sama ration nag na fas bi keroog lekk te yaa ko doon liggéeyloo mu daal ne mu ne ma waa garaaw daal di noppi rek ma ne ko garaaw comme que tout tànk lañ te man maa moom sama jur te man mi ko moom maa leen ko gën a bëgg man mi ko jënd sama xaalis maa leen ko gën a bëgg ma daal di jël jur bi fas bi yeew ko di fi boobu waxuma dara waxuma ko dara moom mu toog moom dew ma seen kër ne ma ko fay ma sama xaalis ne ma ko jox ma sama xaalis dew ma seen kër waxuma ko dara ma kuul jàpp sama njaamur jël sama fas bi jox muy lekk ndeke côté ginnaaw bi nga xam ne moom nekkoon ci saret bi ak arñe yi ci bëri man du ma ko seetlu ndax dama sonn fan yi tabaski toog naa 10 jours nelaw ma sonn moo ma xëyee jox fas mu lekk jox ko mu naan defar gétt rato géttam bale ko dugal ci saako bi dem naa dugg ci biir gétt bi ndax soriwul ba tabaski am fukki fan ak juróom-ñett ci ñaar fekkeelu fan bi ma dama defar ko piqûre appétit ndax dañ ne woon su amee 15 jours da nga ñëwaat jox appétit pharmacie kii vétérinaire yi ma dem joxal appétit fas bi macha allah ci diggante bi tabaski ak tamxarit jotagul mu firi ba arñe yi da koo xat arñe yi moomoon yére mi da koo xat loolu tax takkuma ko parce que dañ ne ma arñe yi boo ko na jënd ci waat marché Savanel bi nekk Pikine da ngay joxe waat lu mu dee 35 000 40 000 wala arñe yëpp 50 000 ma ne amaguma 50 000 ndax damaa feebar sama ordonnance laay dem jënd ci ndax wéruma naa bàyyi fas muy lekk comme maa ko moom naa ko bàyyi muy lekk rek ku ñëw macha allah fas bi macha allah cat ku ñëw romb mool bi day jaay mën a jaayool ku moom mool bi ma ne borom dafa génn day jaay mën a jaayool ku romb di xool mool bi ba ma sama xel dafa doon jàpp ne naa jël mool bi yóbbu ko Sébi Xutaan ci sama tonton bi dëkk Sébi Xutaan pour mu teel ma ko quelque temps ba ma utaat arñe yooyu parce que cat yi dafa bëri ci moom dégg nga ku ñëw mool bi ko moom ma ne moom mu jigi damay jël bëccëg gi ma sotti ko ndox dugal ko ci biir benn fondement bu pareegul nii sama wetu koñ waaye di nga ko seen waaye bokkul ak fi mu nekkoon ci digg yoon bi nga xam da ngay romb di ko seen ku ñëw gis ko foofu palaasam la waaye dama ko mujj def ci benn bâtiment boo xam ne amaana boo rombee doo ko bàyyi xel bu baax léegi fi ma ko tekkoon ñetti mool ñu nga fa ñetti fas ñu nga fa sama fasu benn cousin mu nga fa beneen sama fasu dëkkandoo mu nga fa sama fas ñëw nekk fa muy ñetti fas waaye sama fas lampe bu leer moo ko téeñ jour bu ma feebaree war a dem hôpital américain yi pour xëy ndax booba temps dama feebar bëgg a dee fas bi ñu koy def poson bi dama feebar bay bëgg a dee sonn trop fan yooyu waaye fas bi du tee su ma xëy suba teel naa jóg sang ko jox ko mu lekk mu raay ko muy foo ak man di ma ngareñ di foo ak man daal comme mool la noonu di ma okkat di def ay affaire daf ma miin suy lekk sa su ma ko nee siggil busora mu siggi ma ne ko sëggal mu sëgg suy lekk ma ne ko ay siggil mu siggi su may dem di ko woon ginnaaw mooy jéem a yóotuwaat dafa miin ci fan yi ma ko jënd noonu weer yi ma ko jënd rek 3 heures du matin de 2 heures et quelques xale yaa ngi ataaya ci bunu kër gi ay xale élèves yi nekk en vacances ñu ngi doon ataaya ñu toog di waxtaan sama ndongo daara yi nga xam ne ñoo luwee ci kër gi ma nekk yor gétt bi ñu ngi toog di ataaya tamit mbedd bi xumb mais waxtaan ak ñoom ba ci yàgg ma leen di yedd ci àdduna ma naan leen da ngeen di jéem a ngeen bokk ndey bokk bàyyi lii dafa baax nii di leen yedd di waxtaan jekki saay ma ne suba damay dem hôpital de naa rato gétt bi defar ko ma rato gétt bi ba mu normal bale ko dugal ko ci biir saako mbalit gétt neefere fas bi
ñëw toog sama bundu place si gétt bi sama bundu place di manipuler sama téléphone. ba mu yàgg di manipuler sama téléphone ba mu yàgg rek sama xel mi dane ma bul ñibbi kër ga. toogal. li ma toog loo xaw ma ko. ma toog di connecté ba sama téléphone ba ci yàgg ma ne xaaral ma jug te la ba di hôpital bi xaaral ma jug su ma demee kër ga la tant que may sangu di sol yére yooyu temps bi dina mën a jot 4 heures ma dem hôpital pour mën a teel am rang bu kii. bu ma léegi xaaral ma jox fas bi mu lekk benn yoon ndax joxoon naa ko mu lekk li nga xam ne ci guddi diggante 3 heures ba 4 heures ba 5 heures dina ko mën a lekk. ba 6 heures ba 7 heures dina ko mën a lekk bala ma dem hôpital bay ñëw ma daal di jug ñëw ba ci fas bi raay ko joxaat ko tibaral ko ci saako dugubam saako bi nga xam ne moom lay lekkee dugub bi ma jënd man nangu fas bi si booy bi dama jënd saako dugub saako bele mélangé ko ak ripaas laa ko mélangé léegi noonu ma daal di jël ci saako dugubam ñëw dolliwaat ko dugub dolliwaat ko ripaas mélangé ko ak tuuti bele pour li nga xam ne distance bi may war a dem hôpital ba ni may ñibbitee dina ko mën a lekk mu ngi ci biir pono bi ma dugal ko pono ñaari pono laa tegale dugal ci lekk bi ma daal duy si woon ndox def ci ripaasam yëngalal ko ci ba mu normal ba ndaxu ripaas mooy 100 bi ñëw tegal ko mu taxaw mu naan ba mu xaaj mu sëgg di lekk ma koy raay di ko raay di fo ak moom di wax ak moom di ko raay ba may dem mu yóotuwaat ma 3 heures moins 25 yooyu ndax maa ngi xool sama maa ngi connecté sama portable maa ngi yor WhatsApp di connecté 3 heures moins 25 ma ñëw toog dugg ci biir bëgg a sangu ma ne naa dem kër ga sangu moo gën ma sangu sol yére dam damay fii xamee dem hôpital ci fajar gi noonu 4 heures bala ñuy nontu sama yaay ñëw jël say fëgg bunt fi ne ma looy def ba heure bi fii ma ne ko man de damaa toog rek xaw ma sax lu tax ma toog nii fii te fas bi laa jóge léegi sax mu ne ma xale yi de ñu ngi doon toog fi ataaya ma ne xale yi de ñu ngi doon toog ci ataaya sama tax fii xumboon ma toog fi sama yaayam nañ dem papa nee na bi nga jóge kër ga da nga doon miir moo tax ma ñëw xool si la ba xam lan moo la daal ndax da nga fee yàgg ma ne ko man dama doon miir waaye miir bi dañ na dama laal ndox sël mu sotti sama bopp ndox moo tax miir bi dañ na sama yaay jàppale ma parax ne ma nañ dem kër ga ma sama yaay ñu ànd di dem robu fas bi mu daal di ma yóotu fas bi dafa ma xàmmee muy ñëw sax ma romb danaan bëri jóg mu yóotu ma ne ko ba suraa daal di ko raay fii ba suba ak jàmm dugg ci biir summeeku tëñ laay pour wala sangu ji bi ma duggee ci kër gi wala may nelaw maa ngi xool sama portable mu nekk 3h17 parce que 4 heures laa bëgg a dem hôpital jël oto pour mën a dem hôpital pour mën a teel a am ticket ma dugg ni ma téye loke bi noonu ak diggante may dégg ay wax yi sew sewaan ci buntu kër gi mais genre gént nekk sama bëggoon ma waxtaan ak gardien bi heure mu ngi doog a wàcc nee na moom bi mu wàcc seen fas bi mu jug di fudd waaye fas bi dafa ngand ci moom ma ne fas bi dafa suur fan yi ba ku romb di wax fas bi moo tax ma def ko ci fondement fii mu ne fas bi kay dafa suur ma ne ko fas bi kay dafa suur mu gis naa fas bi moo suur ma ne fas bi dafa yàgg suur fan yëpp arñe da koo xat ba takkatuma ko ndax jëndiwaat arñe amaguma xaalisam damaa feebar noonu ma dégg ay wax ma jég saay ma dégg sama mag wóor naan ma jaal ma ne mu ne ma jugal fas bi dee na ma ne ko dee day nelaw léegi laa fa jógee